jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal jëmm ji ngeen di gis yaakaar naa kenn dootu leen ko présenté ndax yéen a ngi koy bëgg a miin maam Cheikh Ibrahima Fall ndeysaan ñu tuddee ko maamam dippeeku ko mu jël ci moom ay jikko yu bari jël ci moom melo waaye nag suñu maam Cheikh Ibrahima Fall bii ñu jàkkaar lool nitu yàlla la waaye nag tamit ñaankatu yàlla la boroom asraar la boroom kurus la waaye boroom baatin la maam Cheikh Ibrahima Fall bii ñu seet si tey wax dëgg yàlla gaay yi moo ngi koy bëgg a xam ci góor yàlla yi ndax def na ay preuve am ilmu adat wàllum chiffre jamono ji ci réew mi moo ci toog ndax gis ngeen jongante nga xamante ni jël na ko du toll ak juróom-ñaari at mu nekk ko ci réew mi di jël benn concours dem ba sax tere ko boppam loolu yaakaar naa moom dong moo ko am waaye nag tey dañ ko seet si ndax dañoo jëm ci benn procès nee na ma nag ñiy wax ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang le 8 bi ñiy wax ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr le 16 bi nee nañ xanaa dañoo xamul chiffre li mu mën ak chiffre Ousmane Sonko fi mu taxaw ak chiffre Macky Sall moo tax ñuy wax ndax le 17 bi bañ ko njëkkee jàpp coow li bari ñu naan arrangé wul Ousmane Sonko ci la ni tey leen ndax Ousmane Sonko ak Macky Sall seeni biddéew jamono ji dafa fenqandoo loolu dinañ ci dikk waaye dinañ dikk ci feebaru Gaston Mbengue bi nga xamante ni tey moom mu upp bopp sénégalais upp bopp làmb yëpp ndax delloo nañ ko France fële mu faju ji sëriñ bi yor na loo xamante ni tey jaam yëpp mën nañ cee jariñu muy Gaston ak muy keneen ak keneen ba ci man mii ba ci yow mii sax di ma seetaan tey waaye nag dinañ waxtaan ci vidéo yi nga xamante ni moom moo génn ñu naan Marème Faye Sall ak leneen yooyu yëpp sëriñ bi tey dina ci génn ndax da ngeen koo namoon waaye ñun ñoo leen ko gënoon a nam balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi xuril mayamin wa man tabixahum bi ixsaanin ila yawmi din sëñ Lamine maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu nuyoo waa Allô Sénégal ak mbooleem ña nga àndal ba ci say caméraman di nuyu ñëpp nag di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mahamadul Muntaxa ñaan yàlla yàggal ko fi ak Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbend Fall ak mbooleem njabootu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp sëñ Lamine waaw jërëjëf Serigne bi waaye jamono ji dañoo toll foo xamante ne dama naan wàllum chiffre toog nga ci lool dem nga sax ba léegi seetu gu rawxaan ngay def toog teg ab xale muy wax mu doon seet boo xamante ni Sénégal gii bëriwul luñ ko fi gis wala sax dama naan duñ ko fi gis ma bëgg nga dikkal ma ci wàllum seet gi nga ci façon yi nga ciy defee te mu ute lool. waa kay sëñ Lamine laaj nga loo xam ne moo yor jamono waaw muy laaj bu am solo ndax wàllu seet moo yor àdduna ndax loo gis maanaam te seet defoo ci seet waaw doo xam foo ciy teg sa tànk looloo waral nag seet yor àdduna bi ndax ci seet ngay mën a xamee say mbir bu dee gàllankoor la nga mën a xam ni gàllankoor la bu dee sa biddéew fenk na yaa ngi ci sa waxtu woo xam ne moo gën ci sa dund seet moo la ko mën a wan gàllankoor buy ñëw musiba buy ñëw lu mu mënti doon maanaam seet rek moo la ko mën a mu wan nga mën a xam foo ciy teg sa tànk seet nag su ma bëggutoon a damu waaw te waruñoo damu waaw ndax loo gis rek yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo koy amal ndax wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu inna allaaha baalixun amrihi xad jaxala allaahu li kulli shay'in xadaran wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu inna allaaha baalixun amrihi xad jaxala allaahu li kulli shay'in xadaran kon loo gis rek yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo amal loolu mën a am dëgg la wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu waa kay mi ngi noonu inna allaaha baalixun amrihi xad jaxala allaahu li kulli shay'in xadaran ndax lu nekk rek nit jëf ko yàllaa ci ànd loolee mën a ne wàllu seet nag looloo waral du ñu ci damu waaye kon ñu ne réew mi kenn sutuñu si yàlla xam na ko ñoo ci teg tànk ndax seetu rawxaan boobu waaw doo bëri foo koy gis déedéet wala koo ko gis mu koy jëf rek nee ko noo def ak maam Cheikh Fall waaw maa ko jox wala ma jox ko maanaam keneen mu jox ko waaye lépp silsilate bi day ñibbiwaat ci man ndax seet la boo xam ne dama ko côté te dafa mën a gis lu ne ndax toog fii woo xale ëf ko mu fees dell nga ne ko dama bëgg xam président lu mu mujjee wax wala ban yére la sol mu wax ko ba lu mu mujjee wax rek ci 5 ci 9 heures ñu ngi ci 10 heures jàpp 11 heures
waaye nag maanaam boo ko bëggoon xam lan la wax ba mu xëyee lim baat yi mu njëkk a wax. ñan la mujjee woo ak lan la mujj a tënk ak ñoom. waaw maanaam fii dafa la koy wax. te tey mën naa toog ka nekk Europe ma woo ko ne ko nangam li ngay jëfandikoo bàyyi ko. day wane ba wane néew bu ne ci biir bàmmeel. di wane ba wane loo xam ne dañ koo suul muy gàllaaj gu ñu suul ci kër. wallahi bi sarafil Qur'an. maanaam da koy wane fii mu toog lay toog ñu tegal ko lépp écran wala loo xam ne nit ki feebar na 20 ans bu ñëwee mu wax ko jour ba mu feebar sax feebar ba mu koy dikkal yére ba mu soloon ak fan la njëkk a metti ca moom ba lan moo ko yóbbee tawatam boobu ba noppi bu dee def la mu wan ko sëriñ ba ko def ak fan la ko defee ba noppi wan ko maanaam jigéen a ko def wala góor a ko def te loolu yaakaar naa ni yombut bu dee côté rawxaan bi bu ñu ñëwee nag ci wàllu chiffre waaw moom lu ñu ci wax nit du dañ mooy lu jëm ci wàllu match yi ngay gis lu jëm ci wàllu combat yi ngay gis ñu ci daa waxta li ñuy wax dara du ko dindi dem ba ci wàllu procès yi ñuy dëgmal bi ñuy wax jëm ci président Ousmane Sonko xam naa dinañ ci ñëw maanaam la 17 bee jàll ñii naan 7 chiffre 7 dafa doy waat ci président Ousmane Sonko ku wóorul nga ne dañoo xamul rek waaw booba dañoo xamul waaw ndax li tax xamuñu dama ne leen diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. waaw yàlla moom fa xaalu li ma yurid mooy def lu ko soob. waaw da cee def maatayam moom sunu borom subxanahu wa taala. parce que dafa jël président Ousmane Sonko. waaw def ko mu jàpp 12. 12 waaw chiffre 12 la taxawee. waaw jël président Macky Sall def ko mu nekk chiffre 9. ndeysaan mu taxawee 9. ku xam nag wàllu chiffre da ngay xam ne chiffre 9 ak chiffre 12. ñoo bokkule. dañuy méngoo waaw. parce que boo jëlee bëgg a xool seeni mbir. bëgg ko xool maanaam ci yoonu tubaab bi. waaw maanaam ci bisu tubaab bi. waaw ak ci weer ba. waaw wala nga xool ko ci bisu weeru wolof. maanaam ci bis bi ak ci weer bi. da ngay gis ni bu fekkee ni bisu tay bi bànneex la. waaw ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk ci bànneex. bu dee tey bis bi bisu ay la ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk bisu ay moo tax nag mën nañu maanaam négocier seen biir. ba am ndam waaye ku ci bëgg a faqatal sa morom jëm ko ci wàllu bis wala wàllu adat. du mën a sotti. parce que bu moytuwul rek mooy la ma la doon wax si yoon bële. maanaam waaw ak président Ousmane Sonko. fa ñuy mujj mooy kon boo moytuwul li tax ma naan la tiit naa armée bi. waaw ndax ñoom ñaar bu fekkee ay la. waaw kenn dafa jug ci moom pour safaan. maanaam foofu keneen ki day nekk ci safaan ñoom ñaar ñëpp ñu perte. te loolu maara day taali baaxul ci Sénégal. waaye tey moom looloo waral tamit ba tey. waaw ku nit ñi bàyyiwul xel muy président Karim Wade. Karim Wade moom it tamit 9 la taxawee moo président Macky Sall dañoo bokk leen lépp dañoo bokk taxawaay looloo waral nag maanaam bu jëloon maanaam président Karim Wade ca ba muy doog a toog tegoon ko ci wetam nga gisoon Sénégal bu naat waaye tamit mën na ci Macky Sall defee erreur daal wallaahi azim fa la defee erreur tey tamit nit mën na koo gis ci wàllu plan mystique nag laay waxee waaw nit wàllu politique moom xamuñu ci dara waaye ci wàllu baatin ci plan mystique nit mën na koo wax na ko kii bu bés bu desee Sénégal. waaw moo lay gën a gaaw a folli pour gaaw a folleeku ngay doon parce que. ñaari jant duñu bokk fenkanoo. wax nga dëgg benn da koy mën a seeyal ci biiram. waaw mënu ko seeyal ci biiram it ñoom ñaar bu ñu fi desoon toog ba léegi. waaw kon benn mandat lay def. kon Macky Sall. benn mandat lay def bu fi Karim Wade nekkoon mu def benn mandat ju. benn mandat lay def parce que day nekk ñaari jant. day nekk opposition boo xam ne bu ko sonaloon bu koy gaaw a folli. loolu nag mën na tax maanaam benn nit ki mën na ko gis ci plan mystique. waaw na ko génn ko réew mi. waaw génn ko réew mi ndax li feek mi ngi ci réew mi boo moytuwut li nga bëgg a def lépp ak li nga bëgg a toog doo ko mën ci plan mystique nag. waaw looloo waral nag bokk na ci sababu. la tax nag maanaam mu génn moo tax ci plan mystique. waaw président Macky Sall moom macha allah. macha allah waaw pouvoir bi dañ cee fort jëme ci wàllu boobu noonu. duñ ci cuune. mais damay des foofu noonu. ñëw ci le 8 bi. le 8 bi sénégalais seen bopp yi tëju na ndax nee nañ est-ce que chiffre 8 bi. baax na ci Ousmane Sonko digganteem ak Mame Mbaye Niang. waaw xam nga bu ñu nee Mame Mbaye Niang dañ koy yóbbuwaat bu dee ci wàllu baatin. waaw ndax ku tudd Mame Mbaye Niang mu lay neex mu lay naqari nga tudd président Macky Sall. waaw parce que nag maanaam moo di kilifaam. waaw looloo waral procès bi it maanaam doo ko xool ci Mame Mbaye Niang da nga koy xool ci kilifa ga ko yilif tax kii ci kilifteefu diw mi maanaam ca lay dox. boo koy xool ci plan mystique. dëgg la bu dee nag maanaam ci côté diffamation ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu jëm ci wàllu woowu. mën nga yem côté ci Mame politique la. waaw dañ naan Mame Mbaye Niang. waaye boo ko xoolee ci Mame Mbaye Niang moo waral ñu bëri di daanu ci kii bi. waaw tey ñu ne dëkk bi dana tàng mu sedd guy.
moo tax bay gars yi di wax ci ndax fañ koy xool la ci Macky Sall lañ ko war a xool. dañ ko war a xool ci président Macky Sall. waaw te li ma la ci wax dara du ko dindi. dëgg la su fekkee ni maanaam ay lay doon. waaw ay bi day metti ci kii metti ci kële ba bu ñu deful intervenir rek. boo maytuwul maanaam réew mi mën naa tax. waaw day saf fii saf fële. waaw du arrangé ci ñii. waaw du arrangé ñële. waaw bu dee day sedd nag day nekk loo xam ne nag. maanaam day sedd ci ñaari côté yëpp. dëgg la ndax seen wàllu taxawaay la 13 la ak 9 maanaam 12 la ak 9. te loolu dafa gëjoon a am ca président Abdoulaye Wade. ak président Abdou Diouf. ndax président Abdoulaye Wade 10 la woon. 10 la taxawee. waaw waaye président Abdou Diouf 13 la taxawee woon. maanaam ku ci nekk 3 chiffre 3 mooy dox seen diggante. looloo waral gis nga fa ñu jaaroon. waaw maanaam daawuñu jiboo waaye fa ñu jaar ba li yàlla ak fa mu mujj. ndeysaan ndeysaan noonu la meloon bu kii nekkee ci ay ñii dañuy daal di nekk ay moo waral opposition boo xam ne digg ak pouvoir. maanaam ki nekk président ak ki nga xam ne mooy opposition boo xam ne moo gën a nekk leader boo moytuwul bu leen chiffre 3 ma séparé rek. maanaam ñaar ñooñu kenn mënu leen a jiboole. mais le 8 bi ci kan la arrangé. waaw le 8 bi dañoo dëpp procès bi. dañoo dëpp procès bi affaire yi dafa jiboo bu ma doon wax dama naan président Ousmane Sonko ku am bopp la. am boppam maa ngi ko nangoo ci procès bii nii. ndax lan maanaam parce que Adji Sarr 8 la. Adji Sarr. waaw 8 la taxawee. bu ñu jëloon procès Adji Sarr bi indi woon ko ci le 8 bi. waaw nga ni du baax ci président Ousmane Sonko. le 16 bi le 8 bi lañ waroon a jël. maanaam def ko procès Adji Sarr. waaw maanaam le 16 ba ñu def ko procès. maanaam kii Mame Mbaye Niang bi. mais kon boobaa mën nañuy sonal Ousmane Sonko. mënoon nañ ko sonal lool waaye dañoo dëpp yëf yi xam nga lu dëpp moom dëpp na. waaw loolu nag man ci laa nangulee président Ousmane Sonko ne kii am na lu mu àndal. dañ koo dëpp. loolu nag yàlla moom faxaalu li ma yurit lu ko neex lay def. waaye nag si plan mystique nag laay waxee. waaw mais kon mën nañ ciy séentu jàmm. mën nañ ciy séentu Ousmane Sonko am ci ndam. mooy li ma la wax rek nee naa président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. bu jàmm day am. moom la ñuy ñaan. day nekk jàmm ci ñaari côté yépp waaye pour gàllankoor ko ci wàllu chiffre ci wàllu bis. c'est impossible mënta nekk. parce que bu doon dafa am leneen lu ñu rawantee maanaam bu boobaa foofu dina am différent. parce que boo xoolee président Lamine Gueye. ak président Senghor tolloowuñu woon. moo waral kee ba mu ko bëggee éliminer la da koo éliminer politiquement. ci wàllu baatin. waaye boo gisee tax président Abdou Diouf digganteem ak président Ablaye Wade mu metti woon. mënu ko woon a jaar parce que chiffre 3 bi leen séparé parce que kii dafa nekk 10 kii nekk 13. loolu nag moo répété waat ci diggante. Macky Sall Ousmane Sonko Macky Sall ak président Macky Sall ak président Ousmane Sonko. mais sëñ bi est-ce que xam nga li ngay wax ni réew mi ñu bëri xamuñ ko. gaa yi duñ ko xam moo tax ña say wax yëpp damay toog ba mu yàgg dégg. ci wàllu jàpp la ay ree daf may jàpp. parce que damay xam ne ñii jànguñu chiffre xamuñu. mais le 16 bi. waaw kon tamit Ousmane Sonko mën na ciy génn. dañ koo dëpp. dañ koo dëpp. mais damay jóge ci Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi gis nga dialogue politique bi keroog ni mu demee dafa mel ni wor dafa tàmbalee am ci diggante Ousmane Sonko ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jege ñaaleem gis nañ Barthélémy Dias wuy ji na Macky Sall keroog gis nañ ni Khalifa Sall wuy ji na Macky Sall te ñooñu mën naa ñoo gënoon a jege Ousmane Sonko bokk nañ sax ci ñi gënoon a jege Ousmane Sonko ci jamono ji ci opposition bi. waaw parce que li waral loolu mooy président président Macky Sall it moom it du neen. ñu bëri bàyyiwuñu xel ni président Macky Sall booy bind Macky Sall. moom rek wala néewaane na nga gis koo xam ne turam ba ci santam amul tomb. boo koy bind ci arab amul tomb. te nit ñu mel noonu nag maanaam dañuy nekk nit ñoo xam ne li ngay xam ne buuru àdduna du caaxaan. te Macky am na lu mu àndal président Macky Sall am na lu mu àndal. loolu li la koy xamal nag mooy turam ba ci santam amul tomb. ndax booy bind Macky même boo ci doon yokk alsaxeer bu mujj gi sax bu fekkee da nga ko def miim ak keef. ba indiwaat alsaxeer bi amul tomb. booy bind sàll saat ak laam ba ci alsaxeer bu mujj bi bu dee da nga koy indi. muy sàll. amul tomb. ñu mel noonu nag pour jàpp leen mystiquement. du yomb. moo tax bu ma gisee ñu naan Macky dinañ ko def lii danañ ko def lee sur maanaam ci wàllu mystique dama ne leen déedéet. te ñu bëri nag xamuñu ni tamit ne nguur gi tamit dëgg maanaam ci Marème Faye Sall la ne. dégguma la de. buur bi. waaw. maanaam biddéew bi dëgg. waaw mi ngi ci Marème Faye Sall. kon Macky ku ko bëgg a jot ci Marème ngay jaar. ma ngi ci Marème Faye ñoom ñi may déglu xam nañ li ma wax boo déggee fonkel beeg jox cër geeg taxawaay geeg lépp biddéew gi. tey bu doon xam nga jigéen du gaaw a yilif Sénégal. waaw maa la wax loolu.
waaw mais bu doon ci jamono yooyu yàlla dafa dogaloon jigéen di yilif Sénégal moom mooy nekk président Sénégal waaye li muy jigéen a tax ñu jël nomination ba ak palga ca ësël jox ko Macky jox ko borom këram. loolu tamit ci góor ak Macky Sall mu delloo waat njukkal mbir mi ndax boo fàttee la fal folleeku lu doy waar laa lay wax. lu doy waar ngay wax président Macky xam na. soxna si di Marème Faye Sall yi mi ngi may seetaan jege ñaaleem xam nan loolu mbiru baatin la. waaye président Macky Sall. dana falu fii ba jeexal. waaw demaat feneen fudul Sénégal jiitewaat fa leneen. ndax Marème Faye. dafay jiitewaat leneen ci nguur lay faatu. kon Macky nitu nguur la. nitu nguur la loolu la ko yàlla suñu borom defal. loo bañ lëkk nangul ko. gudd noppam ak mën a dawam. waaye loolu la yàlla suñu borom dogal ci moom. laa ilaha illa mais sëñ bi. dañuy jugee ci wàllum politique gi tuuti. ndax wax dëgg yàlla. wax nañ ci politique gi lu xaw a gudd waaye dañuy dem ci feebaru Gaston Mbengue bi. waaw feebaru Gaston bi moom parce que doomu aadama ci wàllu chiffre ak ay at ak xadat yooyu ci ngay dem ba xam ni. maanaam diw mi mën na bañ a nekk ñu def ko ay mystique. waaye day fekk ne maanaam at boobu da dul atam. waaw am na ñoo xam ne seeni tàq benn diggante la. dëgg la mais dañuy dem ba dugg benn at rek. tàmbali nag at boobu da dul seen at. am jafe-jafe te defuñu saraxu at ma. mu téye leen ñu tàmbalee fay waaw maanaam tàmbalee fay parce que at boobu da dul nekk seen at. kon Gaston looloo ko dal. waaw looloo ko dal at mi moo dul atam te deful nag saraxu at ba mais président kii Gaston Mbengue. boo ko mystique doon laal. waaw kii na tëdd na bu yàgg mais li ko tëral ci biddéewu at bi la. parce que damay xool man lu xew rek ci chiffres yi. waaw ak ci lay xool da ngay daal di xam ca saasa kii ba xam def la wala at bi moo dul atam. waaw wala nangam. mais jamono ji bu génnee saraxu at bi mën naa jugaat. mën naa jugaat kañ ba noppi kiiwaat ci boppam mais at mi ci boppam moo dul atam at bee ko jigul mais du loxo du defu loo xam ne doomu aadama ak ko def. mais ñi doon jàpp ni dañoo yàq làmb ji li mystique bi ñu def dañ koo def ci làmb ji ngir yàq làmb ji ndax làmb ji coow li mu bëree woon gis nañ ko ci mel ni Luc Nicolaï jafe-jafe ji nga xamante ni yëkkatiwaat nañ ko tegaat ko ci kawam ci wàllu yoon gis nañ seen promoteurs yi ñii di daw di génn gis nañ làmb yi daal bu ñu tëgg ba ñu taxaw na rek làmb ji dëppwaat Modou Lo Ama Baldé bi gis nañ ni làmb ji daal dafa mel ni lu tàmbalee yàqu jamono ji est-ce que du côté boobu la mystique gi ne. waaw xam nga côté boobu la maanaam lépp àdduna bi chiffre moo ko ŋànk. waaw at lu ci am solo la. bis lu ci am solo la mag ñi bu ñu mosoon di tukki sax dañuy bàyyi ba bis bii ñu génn bàyyi ba yowmal sabti di bisub samedi. muy juróom-ñaar muy chiffre 7 ñu doog caa génn dem tukki. mais ñoom ñëpp ci adat na xam nañ lu jëm ci wàllu chiffre ak lu jëm ci wàllu adat. at mi bu mosaan a ñëw ñu ne at mi lii moo di saraxam di am yu ñuy mëytoog. waaw yi ñuy jël di ko def te léegi dañoo xeewil yooyu yëpp dootuñu si bàyyi xel. loolu la mais dafa war a am ñu yoraat wàllu làmb ji. yor wàllu plan mystique bi xool ci wàllu làmb xool ci at bi ba xam na at mi atum làmb la wala du atum làmb. mais bu ñu xoolee ci làmb ku ci mel ni Modou Lo gis nañ ni tamit bi mu doonee roi des arènes ba léegi bëreegul. est-ce que du loolu tamit moom it day calculer ci wàllum. waaw waxoon naa la ko fii. waxoon naa la fii ne la Modou Lo dafa nekk jëmm ju yéeme boo xam ne moom chiffre moom. da ciy dox lool te am na ci ponkal moom. kan Modou Lo. waaw léeg-léeg nga gis date boo xam ne dama naan leen du bëre de. nga gis mu daal di toxal bis boobu ne dafa feebar wala dara. kon Modou Lo sëriñam ci wàllu chiffre lay liggéey. da cee mën lool. da caa foor lool. man gis naa loolu ne da ciy dox bu baax. moo tax gëmoo ni Modou Lo jamono ji dina gaaw a daanu. mukk parce que moom gumba bu ne la kaa ñu sànnente xeer dafa joggi ci jalu xeer. waaw moom noonu lay def. moo tax ku yéeme la ku may bàyyi xel la. léeg-léeg ma toog xool ko ba mu yàgg ay rey jàpp ma ciy mbiram. ak ci ay datak yu jëm ci wàllu woowu. mais mook Ama Baldé gëm nga ni dina taxawaat ba làmb ji kii. waaw loolu yëpp mi ngi dépendre ci bu demee ba mënal ko dara rek. ba mënal Ama dara. waaw ndax gone Ama Baldé moom macha allah dafa yaatu ginnaaw moom it. gone koy dëkk waaye mag a koy daal. mais sëñ bi li ma jaaxal ci yow mooy. dafa am ñoo xamante ni dañ lay solliciter. lu bari jëm ci wàllu nopp. waaw nopp waaw. moo tax ma daal te am na nopp goo daan liggéey daan ko faral di baaxee askan wi. waaw nopp bi nga xam ne mooy ànd ak xoram. nga xam ne xoram lay àndal nit ki sangoo ko. waaw nga xam ne ku mënta muñ xoram du la mën a muñ. laay fii de laa koy déggee. wala ku mënta muñ xoram mënu laa muñ. te duma lekk xoram moom te tawatoo. te tawatoo waaw. bëriwut de du ma ne amut. damaa bañ xoram rek te docteur bi ayewu la ko. waaw yombut moo tax koo ko def moom. ni feek mi ngi mos xoram ni yow du la mën a muñ.
te ndox ak xorom bu ñu boolee yëngal moom tànk naan wala tànk tuur waaye nopp moom maa ci teg tànk ndax boole rek parce que nit ki foofu nga xam siifaram waaw xam léppam xam fi diw doog a lu muy daw ak te it beneen secret ma wax la ko tey nga ni ma secret bi ma lay wax mooy am na ci benn sarax boo xam ne waaw bu dee da nga ne dañ ne maam sa soxna waaw dafa infidèle wala ka ngay génnal dafa infidèle nga bëgg ko jàpp gannaaw fanaa déri waaw la mais daa la sàkk waaw xam nga nu ko tubaab bi di waxee noonu la juumuma dëgg la waaw sarax boobu boo ko defee boo tëddee guddi ñu wan la lu leer nañ ñi ci sa soxna nga jàpp ko gannaaw fanaa déri bu dee tamit koy génnal la nga jàpp ko gannaaw fanaa déri waxati naa waxati nga de waaw waxati naa loo xam ne nag doo ko dégg fenn fii rek nga koy déggee mukk te noonu la demee sarax la boo xam ne billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa boo ko génnee kay moom boo tëddee guddi ñu wan la lépp te bu dee borom sarax bi dañ koy codé tey dañ koy codé loolu duñ ko wax fépp waaw kay woy wuy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes dëgg la ne kon ñëpp ñi ñuy seetaan dañ koy def mais am na woy woo xamante ni tey bëgg naa nga woy ko ci tefes bi mooy woy yi ngay woyal ñi nga xamante dañ leen a takk xala ñu am problème mu ngóora jamono ji satisfaction bi bari na ci sa côté ba jamono ji sax mën naa da ngaa tëjoon liste bi ngir wàllum ngóora gi bari na ñoo xamante ni am nañ ci satisfaction nag waaw parce que li ko waral mooy ngóora maanaam zakkara la tudd dafa am zakkara am unsa waaw muy diggante góor ak jigéen waaw ci adat yooyu ak ci chiffre yooyu nag fa ngay mën a jaare am loo xam ne maanaam boo ko ci defee waaw moo lay permettre nga ba xam ni maanaam kii zakkara bii di wàllu ngóor a gii la koy dëgëral ak la koy baaxal lii la ak lay tax muy fonctionner même ñay takk nit xala sax dafay am feneen fu ñu ko jaar ci mag ñi ci lépp jëm ci wàllu chiffre waaw maanaam mën a takk nit ki xala allahu akbar loolu yépp moo tax nit ki am na loo xam ne da ngay jàpp ba sell nga jublu penku naan ko waaw boo noppee nga takk fas ba waaw maanaam macha allah moom liñ naan doo nelaw guddi mag ñi dañ daa wax naan ku ko jëfandikoo doo nelaw guddi mukk ci wàllum ngóora wallahi azim lu jëm ci wàllu ngóora loolu moom ku xam ni maanaam macha allah da ngay gis maanaam ay ñoo xam ne dañuy dem ba bee jaaw di am doom ay doom dëgg la de secret la am na waaw te secret yaa ngi fi ba léegi sëñ bi waaw c'est que mag ñi seeni mbir demul fenn mi ngi fi dëgg la mi ngi fi waaye nag léegi xam-xam moo tumuranke boo xam ne seetu rawxaan bii nga xam ne maanaam benn mën nga ni am na yu ko gën a féetewaat kaw waaw li muy yéeme waaw waaye lu tuuti rek day yéem nit ñi ba day jaral nit ki il est que mu ñëw seetlu ay mbiram mais da lay seetlu il est mu seetloo la waaw pour xam mbiru biiram waaw waaye day bëgg a seetlu ba xam ndax loolu est-ce que c'est possible ndax mën naa nekk te loolu lu tuutee tuuti la mais sëñ bi ma sàcc wax la est-ce que xam nga ni wàllum fal nit jamono ji yaa ci toog ci réew mi waaw ndax xam-xamu bëy boobu nga doon wax waaw dañ koy sëñ bi loolu kawe na de ñaari fan waaw sulli ko te faatuwul waaw loolu lu doy waar la kawe na de waaw loolu da lay xamal ni alxuraanul karim maa faratnaa fi kitaab min shay'in bawul dara wallahi mag ñi ci aayay xifs yooyu am na nuñ koy defee am luñ koy booleel ba taqal ko bëy wi lépp nag du génn alxuraanul karim jëfin ba ak façon wax ja mën na yéem nit ki wala mu di ko jaaxle waaye loolu yëpp li ciy feeñ mooy alxuraanul karim moo bawul dara nga takkal ko benn bi ci baat bi benn bi ci ñaari kii ñetti téere lay doon waaw yeneen ñaari ci tànk yi gas ba mu xóot nga suul ko fa bàyyi ko fa juróom-ñaari fan nga sulli ko dara du wokku bëy bi mu génn nag fàtte lekk fàtte naan nga tegal ko lekk du lekk nga tegal ko ndox du naan boo noppee nag téere ba ne woon ca baat ba moom nga koy defal maanaam ndom ba moom mi sàkk falu mu daal di koy taq nomination ak lu mu mënti doon loolu la ñuy tuddee faydul kubra léegi nag ñaari ci tànk yi nga defal ko saafara mu sangoo ko ñetti fan aajom faju ak lu muy mën di sàkku tagit nit du mën ci moom dara la aaroon bëy ba waaw ci biir ba faatuwut dara wopp ko loola lay aar kon alxuraanul karim yàlla suñu borom da koo wàcc def ko ngir muy aar doomu aadama yi mu nekk yërmandey doomu aadama yi te dañoo toll jamono joo xam ne lu waay muslu doyut sëñ Lamin lu waay muslu doyut ndax iñaanante bi bëri na da ngay gis nit koo xam ne maanaam doo dem ak pexe yi boo gisee sëriñ bi naan bihi udaafiru an makril xasoodi wa an saril kalaami wa sari ayni wa zamani ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay dàqee laay jañee laay défensé makril xasoodi maanaam pexeeb ñu iñaan ñi wa an saril kalaami ayu gémmin wa sari ayni ak ayu bët gis nga ñaar yu doy waar a ngi noonu lu jëm ci wàllu cat muy saril kalaami wa sari ayni cata bon waaw moo tax wax nañ ni Sëriñ Fàllu bu masaan di tukki sax am na foo xam ne laata muy àgg danaan sëfër bi du waateel waay mu du waate mën na ko xaaral ba xaat àgg waaw moo tax sëñ Bay Jaxate ne cat yàgg naa jeexal ku rëy cat yàgg naa xañe lu rëy bari waa ne lu ñuy giiñ rab di ko giiñ maanaam def te xanaa xamoon ni cat la cat moo gën a gaaw li mu mën
rab mënu gënu ko gaaw liggéey gënu ko gaaw muy cat da ngay gis koo xam dañ ne dañ la liggéey mu tiit waaye ñu ne ko dañ la cata la jàpp mu ne ah man de yàgg nañ ma ko kooku xamul cat dëgg la cat dafa nekk lu doy waar luy xañe lu ne loo yaakaar mu tas ay waay sa mbir di am commencement te du am fin sa mbir mel ni dollar di yéeg a ko wàcc rek maara day taali waaw du taxaw benn place waaw cat dana jàpp nit ba nga xam ne jigéen du taaru lool ba ñëpp di ko yéem waaye quelques mois rek wala ci biir semaine boobu bu jéggee sa ndox doo ko bëgg a naan loolu cat da koy def te léegi nit ñi bu ñu la mënta liggéey dañ lay catu nit ñi bu ñu xamee da ngaa të waaw dañuy wax te duñu wax macha allah te sénégalais yi dañoo rëy wax léegi nag dañ lay jéem a tudd rek diw de mariage am ba te duñ ne macha allah. diw de nangam amee la 24 heures. wala ñu amee la 3 heures de temps rek jeex na. sëy boobu day toog benn kii rek sëy ba tas ñu nekk di wax naan. dañ leen a liggéey dañ leen a def nangam ak nangam fekk na cat. moo tax njëkk doomu aadama bi dafa war a def maanaam mucc ci wàllu cat mooy di ko sangatu te cat nag day sëq ni weddi sëqee. waaw day sëq ni weddi sëqee mën nga dem tey ñu sangat la cat. nga toogaat quelques mois demaat seetlu ñu ne la cat nga ne ah moom man day sangatu naa bay bëgg a déedéet ba nga sangatoo cat booba sangat ba nga def moo la yóbbu ca weer woowee ba faatu woo moo la yóbbu ca weer woowu ba dammoo nga demaat nag ci biir weer wa seetluwaat ñu wax la cat nga ne ah man de waxoon nañ ma ko te sangatoo woon naa kon kooku xamul cat parce que cat daa mel ni sa wey yi rek nga xam ne da nga koy dagg quelque kii mu sëqaat nga xam ne da nga ko war a daggaat noonu la ñuy sangatoo ci cat sëñ bi tàggatool ndax temps bi mi ngi dem waa kay jërëjëf ñu ngi lay ziar di wax ni ma li ñuy tàggatoo moo ngi noonu rek ndeysaan ki nga xam ne tamit dafa bëgg borom kër waaw mi ngi noonu wàllu tukkeeg wàllu côté boobu lu mu mënti doon rek insha allahu rabbi yàlla xam na ko lépp am na fi ndax suñu waxtaan ak yow xajul ci émission wallaay waaye mi ngi noonu di ñaan yàlla jàmm ci réew mi di wax na ñëpp gën a président rek di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu gën a def jàmm ci réew Sénégal gi waaw ndax taatu garab xaw ma xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm te ci jàmmam lay amee jàmm te jàmm Sénégal mooy jàmmi ñëpp kon yal na yàlla def jàmm di la ñaanal yow sëñ Lamine di ñaanal tamit télé bi nga xam ne nag macha allah jamono ji ñoo teg tànk ci lépp muy Allô Sénégal waaw kay ñu leen di ñaanal ni sóoróolu Lampal kawee rek amiin waay na ngeen ko kawee télé yëpp amiin waay yow lay maam Cheikh Ibra Fall ndeysaan ni ngeen ko gisee mu yiw yaru taaru waaye da boole ko civilisé noonu la xam-xam bi baree lool muy maam Cheikh Ibrahima Fall nekk nitu yàlla nekk kàng fóore waaye nag nekk koo xamante ni téye na asaraar jamono ji ci Sénégal ndax bi mu duggee ci réew mi ba léegi gars yi yëg nañ présence am ndax soppi na doxalinu asaraar soppi na ci lu baree bari seetug rawxaan yi seetug leneen ak leneen ba ci sax xam-xam bi nga xamante ni mi ngi koy wax mën naa ni bu la rombee doo ko dégg feneen ndax li ko may mooy gëstu xam-xam ak sonn ci waaye tak nemee defaral xam-xam mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dégg daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf